N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Ah d'accord ñaa ngi ci conférence de presse tey que ñu ngi attaqué Sonko conférence de presse mag laa woote jeune Dakar yëpp laa woo waaw xool ko ànd ak bu news ok ça marche mon frère d'accord ça marche ok d'accord Abdoulaye waaw ah d'accord ñaa ngi ci conférence de presse tey que ñu ngi attaqué Sonko conférence de presse mag laa woote jeune Dakar yëpp laa woo waaw xool ko ànd ak bu news ok ça marche mon frère d'accord ça marche ok d'accord. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.